waaw mi ngi oui ma gérer situation bi. non noppi daal je gère ñoo la woolu woon li waral nag jotaay bi leen rekk la ku la wax xaq wala kaana murad yàlla dëgg la bëgg noonte dañuy jël paaka di ko teg sa but sax waxal dëgg xale boobu yi ñuy wax ndaanaan di rekk ci maa ami léegi la fi jóge tànkam yaa ngi noonu dem relation bi mu amoon ak yow yépp tey leeral na ko fii alhamdulilah nag ba mus leen a sekk lu ñaaw ndax il a confirmé waaye nag li ci métti sa alaaji mii di sa jëkkër métti ma ci man mii nga xam ne man ci jëkkër yi laa bokk mooy fréquentation bi nga xam ni doon nga ko def ci sa diggante yow ak ndaanaan muy loo xam ni diine da koy tere yàlla bëggul jigéen joo xam ne dafa ne ci buum dem di seeti góor loolu moom boroom xam-xam yi wax nañ ko ba sonn loolu erreur la metti na nag sa jëkkër ji te moom ni mu mel ak man lu ko metti daf may metti Soñaan jigéen nga kenn gënu la am na loo xam ne war nga koo daw moom kat am na jëkkër waaye xale yu góor yi lay fréquenté loolu war nga koo daw loolu du étiquette bu rafet yàlla bëgg ko yonent bi bëgg ko te kii sàmmkat la seen jëkkër ji te bu ëllëgee sunu borom da koy laaj naka na leen sàmmee woon kon am na loo xam ne bu amee du ko neex kaddu yi nag may waxe du samay kaddu ay kaddoom la am na loo xam ne waru la te bul ko defati te bu mu amati ndax jigéen ju nekkee ci sëy day maytu yenn yi ndax waxal ko dara day yomb ndax nit ñi moom li ñu gis li ñu gis duñ ko wax dañuy yokk meroon na de bi ndaa naan génnee dañu ma day dem génne sa bagage yépp fase la nga dem ma ne ko loolu du ci dal loolu duma ko seetaan am na loo xam ne nag wax dëgg yàlla bëggaluma la ko kon bu ma amati Baro wax nga dëgg nag côté boobu moom man maa juum waaye nag lu yëngu lu ne li ko yëngal a ëpp doole ndax gisa alaaji mii bi mu nekkee ci kër gi di ñu toppatoo ñun ñëpp musumaa gis ma dox benn tànku caaxaan waaye alaaji jékki-jékki dem takk Jamila ñëw ci kër gi sonal ñu wit ñu yaakaar ne foofu lay yem Jamila dem ñuy jooy loolu noppeeguñu alaaji dem takk Sooda sama moroomu yaay su ko takkoon te yamale sax du am benn problème waaye alaaji dakaa takk jeng dem jëlal ko appartement wàcc ma fi man xale bu tuuti loolu nag tàng sama xol bi def ma fiiraange gu metti ma jàpp ndaanaan comme frère maa ami la ma dem fa di seetlu te ndaanaan saa yu ma fa musaana dem daf ma doon conseiller di ma delloosi ba tax yu bari ma mën cee calmé wu bu du woon loolu mun naa dem def loo xamante ne sax après dama koy regretter waaye loolu yépp jengam moo ko waral waaye nag man maa tooñ après la comprendre ne donte damaa mer warul mën a tax may dem di fréquenter góor boo xam ne du sama jëkkër rawatina ma nekk ci buumu sëy loolu moom maa ngi ciy jéggalu bu baax a baax a baax ndax nag man maa tooñ kon alaaji maa ngi ko ciy jéggalu waaye ndaanaan am na loo xam ne waxu leen ko te gis na dem bi ma doon fréquenter kër ndaanaan tax na ma xam vrai visage maa ami ndegete maa ami dem bi ma doon dem kër ndaanaan yépp maa ami da doon sant ndaanaan saa yu ma fa demee na ma ndaanaan enregistré waaw maa ami de xalaatuma woon loolu dina ko def te nag alaaji am na bu des de est-ce que xam nga ne sa kayitu kër mi ngi ci ndaanaan pour kayitu kër gi moom c'est pas grave. c'est pas grave yow sa kayitu kër nekk ci ndaanaan nga ne c'est pas grave. non c'est réglé. Sonia c'est réglé c'est réglé. Ah c'est réglé. waaw c'est réglé. ah kon baax na.
Amady Badiane yaa ngi toog. ah waaw Baro. Alaaji Baro. leen di xamal naa leen seen mag ji amul sama fay. ah yow boo ngeen fonk ma de yow boo ngeen fonk ma. ah waaw loolu day. waaw loolu yéen sant leen yàlla. sant yéen yàlla bu baax. ah alhamdulilah. waaw ndax da ngeen doon toog ba ci yàgg rek ñu génne leen kër gi ni leen kër gi moomatu leen ko. ah waaw. waaw kon Alaaji kon daa jaay kër gi. déedéet du jaay kër gi. ndaanaan xam nga ndaanaan. ndaanaan. rakkuma ami boobu mooy ma kumba. waaw musicien bi la musicien bi. xam naa ko. waaw kay triant. waaw kay moo fi ñëwoon tey di wax ay waxam rek. waaw waaw eh. ni maa ami moo ko jox kayitu kër yi jéeg yooyu noonu. waaw ma récupéré ko ak ardeur nag ak ardeur. la jël kayitu kër gi jox ko alaaji. très bien. waaye nag dal ko. mais naa ko lii moom bu mu amati waaye dégg na ma de. waaw yéen da ngeen doon toog rek ñu génne leen kër gi. moo tax man amu leen sama fay moo tax toujours moo tax may bëgg ngeen may respecté. parce que am na loo xam ni soo ko amul wuti ko bu la jegee mais da ngay xam valeur am. waaw il faut ngeen xam lan laa leen di jëriñ ci kër gi. man ñëw ma nii rek di meuble. man dama ñëw ci kër gi xool li nga xam ni moo dul yoon ma teg ko ci yoon. voilà dëgg la. mais est-ce que Alaaji xam nga ni il est irresponsable. Alaaji naka lay jëlee këyitu këram di ko jox jabaram. ëpp na jigéen noo koy joxee sa këyitu kër. et puis damay wax sa këyitu kër mais kër gi moomu ko. moomul kër gi. ah déet loolu nag yow yaa ma ko ci wax. yow Alaaji Baro kër gi këru ndono la suñu maam yi la ba suñu jonni say. ñàkkoon ngeen këru ndono gi ñàkkoon ngeen ko. yow Alaaji Baro jërëjëf. xaw ma kañ nga doon ñëw muy kii de waaye sa ñëw bi moom. tubarkalla. dara da ngeen may delloo joxe cër rek boo leen ma joxee cër rek lépp loo xam ne teguwul ci yoon ci kër Alaaji gi man dinaa ko teg ci yoon. jërëjëf. waaw jërëjëf. waaw jërëjëf di jégaluwaat bu baax. jégaluwaat bu baax waaye moom ku naïf la Alaaji ku naïf la. non loolu dinaa ko lijjanti. aleykum salaam. waaw kii moom xanaa xamul ni lii dama ko tere woon ci kër gi. kii kan la. mooy kii xale bu jigéen. waaw xale bi kay laa lay laaj kan la. mu dëkk. Alaaji Baro xamoo kii. déedéet. Alaaji Baro xale bi yow nga ne xamoo ko. yàlla xam na ni xamuma ko su ma ko xamoon ne tam nag dinaa la ko laaj Amady Badiane. waaye yow kaawee ma. kii rakku Marème la. Marème jabaru Alaaji. waaw. ñaareel bi. macha allah. jamono yee nag la fi ñëw. nekk ak mag ji fii ci kër gi. macha allah wallaay. moom am na borom kër. kii. amoon na jëkkër waaye tas na. looloo tax sax nag mu ñëw fii nekk ak Marème ci kër gi. waaw. léegi boo bëggoon a. moom lu ngay wax ndax. maanaam ku bëggoon a def ak moom ngoro. da nga koo bëgg. waaw. jàpp su ma koo bëgg. loolu doy ma sax ngont. genn wàllu ngont sax laa doy. yow mi Amady Badiane. man ci seen diggante rek ni ñàpp rek ni ñàppantaan maa ko mën a dox. dara jëy inna la zina amul. yow doo waxal. Amady Badiane doo waxal. déedéet. waaw. bëgg naa ko gaaw ci bu lay gënal. bëgg naa ko gaaw. waaw léegi. gannaaw moom daa nuyoo romb. waaw. te bi ma koy fay dégguma. waaw. dama lay transféré 15 000. nga ne ko Alaaji Baro moo la ko fay. Alaaji de wuy ma 15 nag dafa ndaw. xam nga ñii dañoo bëgg xaalis loolu moom dinaa la ko wax nga xamaale ko. comme yow nag ci joxe da nga cee gaaw. xam naa ne sa am kii du la jafe. léegi da nga koy def 20 000 bu ko defee ma jox ko wax ko comme ni nga ko waxee. waaw mu ron rek nga xam ni waaw. ba tey. ca kanam ngay taxaw yow boobu ba tey. xaalis ki koy joxe moo koy amaat. dëgg la bala nga am di joxe. léegi xam nga loo koy wax. da nga naan ko lii 20 000 francs yi Alaaji Baro moo la ko nuyoo. déet nuyoo naa ko ba pare. moom moo nuyoo. moom moo nuyoo. waaw da nga naan ko Alaaji Baro moo la ko fayee. da ngay dégg de. Alaaji. waaw nee ko Alaaji Baro moo la fayee 20 000 francs yi. waaw dinaa ko wax. Alaaji sa cago ju ndaw ji ndekete dañ ba léegi di. Amady Badiane.
man sa mag laa. xamal ni ngay waxee ak man maa ngi jégalu. andus nag dégg nga. waaw. di yow lii mooy sa numéro. waaw 44 bi waaw moom la. waaw kay moom la. xool yegg si na. waaw ñëw na de Alaaji ay ndaanaan da nga ko boole waa léegi fere yi di. waaw déedéet. ji bi daanaka lay def. waaw jërëjëf. 20 000 francs ci moom. waaw. léegi nag xam nga lu ci des. nga ni tekk toog. waaw bul buuse. waaw. ma ñëw léegi tugg ci biir woo ko ci ruk wax ak moom. jeex xool bu may wax muy nangu. jeex na Amady Badiane. yow toogal rek di ma xaar. nawel bu neex laa lay indi. waaw ne ko daanu naa. waaw. oui il me faut une deuxième femme parce que nag mag nag day am gone te xale bi nag jar na ko nag macha allah oui alaaj Baro dafa war am xale bu ndaw bu koy toppatoo voilà. bëgg naa la bëgg nga ma loolu jaarul coow kay yagoog man ni Baro Seck mbëggeel boo ko nëbbee daa lay gaaj kay yagoog man kii de bëgg naa ko. waaw. noo def. waa kii sama rakk. ba yaa ngi ci jàmm. sant rek. yàlla sant yàgg. yow de 2 jours a ngi nii gisuma la. yow 2 jours a ngi nii gisuma la. wala ndax seet see góoma nag. kan man. waaw. yàlla tere. yow may sa kilifa comme ni Alaaji nekkee sa kilifa woo la taaj la wax la li ma lay wax ne la da ngaa jël appartement te appartement bi nga jël anduma ci tey anduma ci ëllëg. bàyyil appartement bi nga jël nga lànk ni doo bàyyi appartement bi moo wati ko di la seet si fale ci sa appartement loolu de moom wax dëgg yàlla loolu de bu ma ko defee ma xam ne du ma maareen sax. mais yow ba nga may wax loolu boobu fekk na jël naa appartement bi ba pare il faut nag ma dëkk ca nag wax dëgg yàlla. tutu yaa ngoog nga maa seet si rek. dama ni man duma la seet si yaa ngoog appartement ni comme ni nga koy waxee appartement sa appartement ngi noonu demal ci sa appartement man du ma mus a ñëw fekk si la ci sa appartement. waaw ndax man kilifa laa te benn kàddu laa am. man yow doy nga waar. waaw déet man kay doy ma waar yow ma gën a doy waar foofu. salaamaaleykum. waaleykum Alaaji. waaw. man de damaa waroon a dem sax fee kël Alboury Mbaye. Alboury Mbaye. waaw bu xew waa jàmm. Alboury Mbaye la ñuy ñaanal papay Ndeye Mbaye. ak tàngaay bi doo bàyyi ba ci kanam. déedéet yiw boo dee ko def doo faale tey naa yaa mi tax a ñëw. pour waxtaan ak yow. nga bëgg a dem bàyyi ma. na nga ko dàq beneen bis rek. demal ci biir a gën a feex sax. non fii a gën a feex bàyyi rek ma toog nii. dama goo nag loo may dàqe. lay dàqumal damaa xam ne foofu moo gën a feex rek man damay dem te xam nga ni fii daa wéet gisoo kenn ko waxal nga xam ne damay dem. na ngay dem kon baax na. maa ngi ci biir kon. yaakaar nga ni man dinaa toogandoo ak yow fii yow ak fi nu jaar yëpp gone gu tuuti magum jëmu toog wax lim lay wax nga lànk ni doo ko def ba pare nga naan fii daa féex nañ toog fii yàlla bu ma toogandoo ak yow fii man lii lay xaar lii di ma rey lii ci biir di ma rey waaw borom mi ni mu gàtt boobu waa kay mi ngi nii sax mi ngi xaar ma defaraat waaw maa be Amady Badiane leen nag mosu. ma ne Amady Badiane leen nag. waaw maa ko waaw jógal man dem ci jiitu alt noo def baa yaa ngi si jàmm soxna si noo tudd Aïcha bis ni ki tey tudd naa la Aïcha Rasoul bi nga nee tëll ci kër gi ndokk ba mu dee bëccëg ndax bu doon guddee damay yaakaar ne damaa jom ndax j'ai vu une beauté très sauvage waaye ndax bi ma la gisee laa am lu ma yëg ci sama bopp te man j'ai pas honte de dire ça man lu ma bëgg lu ne dama koy jëli waaw te lu ma bëgg wax ko ndax dama koy génne ndax bu yàggee ci man mën na ma gaañ et c'est plus fort que moi du ma fi nekk nag di doxaan ndax mag laa alaaji sama wëllëre la ñooy ànd depuis gone te dégg naa rakku marem kon sotti ci la
ak def ci dama lay takk ci fartak yàlla sunna su Muhammad nga sëyal ma ndax nag jigéen taaram mooy mu sëy xale nga jot naa ay renseignements ci yow nee na ma da nga doon sëy tas dama lay takk ndax man du ma fawantu maa ëpp loolu man ci gàttal daal Aïcha Rasoul man bi ma la gisee la am benn affaire boo xam ne dama koy yëg fii ci sama biir xol xam naa c'est de l'amour rek waaye loolu daal laa ni woon su ma jàkkaarloo ak yow dinaa la ko wax ndax nag lu rëy mbuum dee ca lu dëgg dama lay takk def la ñaareel parce que nag jot na pour ma am ñaareel waaw loolu daal moo waraloon jotaay bi tonton nga ne koy takk xanaa yow Aïcha Rasoul tonton xanaa xamee woo ma kan yow déedéet xàmmewu ma la de man la doomu Alaaji mu ni may taawu Alaaji ma nekkoon France maa ko gën a xam nag maa ko gën a xam de maa ko gëm xëy na piège la rek waaw dama doon lancer piège di xool ba xam ndax dangaa bokk ci xale yi nga xam ni dañuy taxawaal ndax xam nga damaa ñëw pour recadrer waat kër gi Alaaji daa waxtaan ak man ni ma sama njaboot jox naa la ko recadrer waatal kër gi ma nekk ci loolu nag di recadrer waat kër gi ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon ma bàyyi leen ci yoon ñi nga xam ne nekkuñu ci yoon ma teg leen ci yoon. mais heureusement col ko ki moo ko wane rek waaye xam naa ne jikko ji du lool jigéen da ngay sol lu baax bi ma la gisee ak sa col ko dama ne naa la topp waaw gëstu la xool ba xam ban genre nga waaw mais nag col ko gi moo xaw a doy waar rek mais xam naa ne jikko ji warul garaaw waaw xam nga la laa leen di yëgal jigéen bu dee sol dafa war a xool li muy sol lan la li nga sol nii dara baaxu ci ndax yaa ngi nii xar sa zipp bi sa poche yaa ngi nii di feeñ gis nga te nag doomi nit ku baax nga ndax Alaaji kilifa la ci réew mi te yaa ngi romb ay nit ñi ngi naan xoolal doomi diw ji mais lii rafetul lu ci ne sa tànk yaa ngi ci biti Aïcha c'est pas bon ça yaa ngi romb ay nit ak lii nga sol nii ñi ngi wax ci yow naan xoolal kii li mu sol te la nag ku ñëpp tifli nga tooy te nag sa baay ñëpp dañ koo xam ci lu baax muy nit ku baax nag bokk ci famille bu baax kon yow war ngaa xool yow lan ngay sol lii baaxul li nga sol nii dara baaxu ci lii ma sol dara nekk ci la Amady Badiane mooy doomiram dëgg kii moo bon kii li ma nar a def loo laay la kii lii sama gàcce giru dund xajoon na ci waaw doomi Alaaji ma di ko jàpp gel loolu xaram na tibaaxaat laa xawla wala xawta sama doom loolu baaxul loolu kenn ko def waaye baax na je vais gérer ça waaw Amady Badiane baax na papa war a def fii waaw lan la damaa war a toog fii ah damaa war a toog fii laggal laa wax laggal bul ko lijjanti demal ngay mel ni buy tef yow bàyyi woo góor ñi bàyyi woo mag ñi lu ne ngay lijjanti soo ñëw sama toogaay mag mu toog nga naa ko papa Baro fi nga toog nag kër gi yaatu fu ma neex lay toog kaay Amady Badiane kaay Amady Badiane. oui ma Amady Badiane ñëwal fii. oui ma Amady Badiane xam nga lan laa la yëgal bu doon ñaar ñett dee sama xaalis jox ma ko. xam naa li nga yaakaar ak li am doonul benn damaa bëggoon nga may ma expliquer la. waaw ñëwal yow lay def waaw kay yow lay def xam nga man. waaw dafa fekk bi ma bëggee wax ak moom. waaw wax nañu sax waaye xam naa wax ji. moom moo yeggagul. waaye maa ngi ko doon wax. xam nga léegi nag li nga yaakaar ak li am. Amady xam nga lu ma la yëgal gis nga àddina boo ci nekkee.
dóor kat nga di ko dóor man da nga maa mën a dóor man yat xaaral ma wut yat parce que lii day yomb trop 20 000 francs laa la jox